la sama naan soo jëlee poire fruit poire bi ñuy lekk poire moo tax ñu ne boo amee feebar yooyu del lekk poire bu baax dafa am ñaari ferñeent muy l'acide caféique ak acide chlorogénique. Acide caféique c'est un immunostimulant dafay renforcer système immunitaire. L'acide caféique l'acide chlorogénique dafay efficace contre le virus day arrêter la progression du virus dans le corps. Ces mêmes éléments sont présents dans la pomme am na si ces mêmes éléments sont présents dans la pomme mais à des degrés moindres. ñëwaat leen beneen garab muy Lysopus officinalis muy Lysop bari nañu ma ko laaj fan yépp Lysop bu ngeen koy garab gi mën nga ko am fii si jardin Cambérène bi am na fa ñuy jaay fa fleur am nañu ko Lysop ñu koy wax Lysopus officinalis. dafa am benn ferñeent bu doy waar muy le MAR10. Il joue le même rôle que jouent les antirétroviraux même rôle lay jouer. Il est efficace, il inhibe la réplication du virus da koy inhiber boo ko jëlee virus du répliqué wu te mi ngi si Lysop muy le MAR10. L'oignon soble dafa am la quercétine antioxydant la. nee na tout antioxydant est capable d'éponger les radicaux libres day neutraliser les radicaux libres yi indi jafe-jafe. soble dafa am quercétine te quercétine bi ëpp si xobu soble bi li ngeen di pelure boobu ngeen di dindi ko sànni ba li ngeen togg moo ëpp njariñ si soble dañ ko war a toggaale. bari na ay garab de mën naa si d'autres plantes telles que l'origan Thecla reglis, l'astragale, la bardane, l'échinacée. L'échinacée dafa am échinacéine boo ko booleeg li ñuy wax acide caféique acide chlorogénique il joue le même rôle que joue l'interféron. kon li ma leen waxoon rek yàlla lu mu feebar bu mu bind na garabam te ñu ngi si gëstu yi ñaan nañ yàlla bis ñu taxaw joxe ni recette baa ngi nii remède baa ngi nii bu koy faj définitivement.